showbiz ak coow ñoo ànd récemment gis nañ ne Omaro jënd na ay terrain ñeneen génn ne terrain yooyu amul. coow li bëri waxi suuf la te xale laa duma ci gaaw a wax suuf da lay rey. waxi suuf doo ci wax suuf duma ci wax parce que suuf dafa am lu mu àndal. daa am lu mu àndal suuf kon ñi ci nekk di wax ñoom ban fit lañ am ba war a waxee noonu. ñoom ñëpp lay rey bu soobee suñu borom. yow loolu nga gis. suuf day rey du wax waxi suuf. suuf du wax waxi suuf suuf soo xam ne fa lañ ko fekk suuf suñu borom la yàlla dogal ba niñ ci ko jaay amoo droit ci ko xëccoo suuf kenn du ko xëccoo ñoom ñoo toll waxi suuf te ñoom fa lañ toll instant bi dañoo toll ci prouvé ku ne wax maa mën lii ku ne maay def lii prouvé lañ toll wala di xeex wala yu ñàkk fay dugg ci yu ñàkk fay la ñoom neen la man dépassé naa loolu ñuy def waxi suuf duma ci wax waxi suuf doo ci wax mais coowul showbiz la te ci showbiz bi yow yaa ngi ci suuf la musuma gis ma wax showbiz ànd ak suuf ànd ak suuf daan ak lébu ko moom ak ñiy jaay suuf man duma lébu duma jaaykatu suuf Pawlish man musuma gis lii Pawlish daw ay responsabilité ci coow lu am nga ne doo ci wax yow parce que li ma ci wax ñoruma te suuf si awma ci sama yaay awma ci sama papa awma ci sama famille kenn amu ci lu ma ci wax ci waxi suufi jàmbur lu sama yoon ci waxi suufi jàmbur ñoo koy seeni suuf la bu dee am nañ ay suuf kay dañ ko kii ay suuf su ma waxi suuf di génn àddina li ma ci wax loolu sax mën naa cee génn àddina waxi suuf du ma ci wax yow déedéet bu doon ndox sax ñu mën cee wax ndox lu am barke la suuf du ma ci wax kon waxi suuf yi daal duñ mës a dégg Pawlish wax du ma ci ba at tey tukki du ma li ma ci laaj ni ci laay lay tontu ku ma ci mën a laaj ci laa lay tontu bu soobee suñu borom Pawlish ak showbiz mi ngi neex maa ngi koy yàq maa ngi def lu ma neex noo gisee showbiz baaxul lu bon la lu yées la yàqante bi ñu ngi def lu bon ñu ngi wax di def lu bon te lii fii lay àdduna la yëpp day jeex nañ kon gars yi dañuy yàqante day bari nañ sóoraale su day màgget ñoom ñëpp te buñu màggatee war bu demee jàkka ci nan la ñuy xoolantee bu dee dinañ dem jàkka mais Pawlish man dama gis Pawlish bu mature ma de lu ma def maa ko tey mature ma de dama gis Pawlish boo xamante ne nii bi doon wax waxi doof déedéet tey laa gën a coow am Pawlish taxaw fay coow li déggoo man la diggante Wally Seck ak Eumeudi dégg naa audio yi bu génnatul yàlla ak yow la yaa wax Adamo waaw non dafa am loo xam si njëkk ñaan ko si njëkk mu arrêté ànd bu yàgg ay audio waru koo yàq ànd bu yàgg audio waru koo yàq te gis nañu récemment Eumeudi Badiane baaru mu ni bii passé ñëwul waaw moom la te gars yaa ngi laam-laamee sax dañ ko mettre au frigo daal non waaw dafa dem États-Unis Eumeudi daa dem États-Unis kon loolu exclusivité la dinañ laaj loo leen xam te des fois ngeen wax loo xam ne doon ko xam Eumeudi Wally dañoo yàgg seen diggante dara mënu ko yàq ci àddina te nit ñi nañ xam ne ñun dañoo bëgg Wally billaahi wallaahi cofeel gi ñu am ci moom man ak Adamo mosuma gis nit ku ko am ci moom rawal Adamo day jógee dëkk dëkk ndax Wally kese day fay hôtelam ndax Wally kese Wally mosu ko fayal ab néegam kon sa diggante ak Adamo ay xarit lañ yàlla moo ko def ñu amoon nañ fu ñu jotee mais xolam yàlla moom la ko may du bëgg ko xiif damay wax jikkoom du bëgg ko mar du bëgg ko jàmbat day jël kartam xaalis ni mu sa xëy ci xol Europe soo fa jëndee dara lu ndaw day jar 50 euros mooy CFA fii 32 500 te di ci jënd yu bëree bëri di ko dimbali ay nit man fekkee naa day nekk Europe ay sénégalais woo ko fii ñoo xam ne ñu ngi nii xas ñun ñu ngi waxal lu ñaaw seeni waajur woo ko wala ñoom ñu woo ko ne li leen bëgg Adamo yónnee ko man ko lépp naan ak sutura man des fois sax dama koy dal xam nga man dafa am na ma bàkkoo man du ma def di wax mais yërmande nit ëpp ma ko ci àddina bon ba tey yàlla bàyyi ma fii may xew ñiy jéem ci man mënuñu ci man dara ñuy wax ci man mënuñu ci man dara ba tey maa ngi xew te damay xew ba doyal sëg bàyyi man lay neex rek ma bàyyi te Sénégal yi xam naa fi ma leen jaar maîtriser naa leen xam naa fu ma leen xam naa ko xam nga nit xam sa kër a gën a neex ci àddina fi ngay duggee fi nga war a génnee noonu laa xamee Sénégalais yi man lay neex rek ma xew yi man lay neex ma seen bàyyi noppalu tuuti te liggéey bu ne dafa am congé kon jamono jii ci congé nga ne déedéet moo tax dafa mel ne amoo connexion man maa ngi toj dëkk bi man maa am Sénégal mais sa diggante ak Adamo bëgg naa ñu taxaw fa parce que yombul lu mel ni coow lii wóor na lii lu war a mënoon tas famille lu tas mbokk lu tas ay ànd ay yërmandeem rek la yow Pawlish ñu xamee la si waxi dof nga génn fële fay lépp am na yu bari yoo xam ne sax bu génnoon àdduna tukki nit dina dar gémminam yuuxu te du Eumeudi kon li nga xam bëri na te du Eumeudi de am na ñoo xam ne bu ñu génnoo seen bopp àdduna ñu tas seen i bakk ramdaan yàqu ba jeex tàkk billaahi wallaahi mais maa ni ko kon dafa mel ni da ngay confirmer li ñu di wax biir Ramadan bëggantewuñ seen biir buñ bëggantee day bariwul de xaw ma bëggante xaw ma jàppante nañ waaye man daal l'essentiel daal waaye daal ku baax la da ngay gis sax ko ànd nit ki nga xas nit ki ñu génne la baax na très bien li nga def noonu la te ñoom ñooy ànd
nañ xoolaat seen biir nañ xoolaat seen bopp ñoom nañ xoolaat kon jot na biir Ramadan ñu xoolaat seen biir xoolante seen biir sax mënuñu xoolante seen biir mun ñoo parce que noonu lañ mel man kon bëggante bi amul xaw ma am na wala amul waaye nañ xoolaat seen biir daal ànd day nekk benn ànd day am yërmante ànd day am suturante ànd day am wóolante ànd day am ngëmante ànd day am ànd ba amul suturante du ànd ba amul tegante bët du ànd ànd dañuy tegante bët ki war naa am lii kii yàlla mooy cërale yàllay xool li ko neex mu def yàllay maye dara jàmm yàllay xool kiraamam yàllay xool màkkaamam ku ko neex mu samp ko des fois yàlla def ci yow loo xam ne yow xamoo ko nit naan kii li ak lii am na ñoo xam ne yàllaa ngi def ci man dara am na ñoo xam ne man sot am na ay artistes ñoo mag lépp ma génn mën a yox suñu borom la lu sama mën-mën du sama kàttan du sama doole yàllay xool li ko neex mu cërale doomu aadama yàlla ma cërale lii ma def lu dëgg la am na ñu bari ñuy waxi dof non nii waxatoo waxi dof yaa ngi wax waxi nit moo tax ma lay déglu déedéet boo ma déglu da ngay absenté parce que dama wax Pawlish xam nga kuy wax waxi dof duñ ko déglu mais kuy wax waxi nit ñu wër que ne kii li muy wax dafa tombeek jamono parce que jamono yàqu jamono mooy yàqu goro amatul i sax xam nga ne àdduna bi am na toll nañ foo xamante ne ni nit ñi bëgganteetuñu te nit ñaa ngi ànd te bëggante wuñ des fois nit dina la ree ndekete bëgg des fois nga ànd ak nit kon tey boo waxee wax ji des fois nga ànd ak nit nga gis daay bu waroon tàkk nga ñëw fay ko te mu wóor na ni sa diggante ak ñooñu sax amaana neexul kon yow waxi dox wax man gëwuma ko des fois nga ànd ak nit wóolu ko sa lépp di ko wax sa lépp di ko wax ba wax ko nooy nekkee sa jabar di ko wax nooy tëddeeg sa di ko wax lépp sa vie sa jabar sa nga foog ne yaa ci ne boo génnee mu yàq la lu yomb mu yàq la yàq boo xam ne yow après yow da ngay am kersa kii xam ne ko maa ngi direct allo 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 doo woo ma appel vidéo woo ma appel vidéo waaw appel vidéo waaw woo ma appel vidéo rek yow woo ma appel vidéo yow tamit c'est comprendre waaw àdduna moo toll foofu nit amatoo droit sax léegi wax sa yaay li ngay dund sa àddina parce que nit wóolatul kenn ci àddina sa yaay am na xaritam kenn wóolootu xam nga sa yaay mën na am xaritam wax ko xaritam sa xaritu yaay mu tas ko maa ngi nii en direct di gis nga maa ngi ci kanam yaa ngi comprendre àdduna moo toll foofu nit wóolu nit moo wóolootul ci àddina wóolootul parce que doom koy wóolu da ngay wax yow da ngay waxtaan ak sa yaay sa yaay bi nga war a waxtaanal sa yaay génn wax ko xaritam génn tas ko fépp léegi koy wóolu léegi kenn amatoo koy wóolu àdduna moo toll foofu te àdduna bi day gën a yàqu internet bi day gën a yàq àddina barke salaatul ala nabi tiktok bi day gën a yàq àddina kon fi ñu jëm baaxul de non fi ñu jëm baaxul de billaahi wallahi fi ñu jëm baaxul non fi ñu jëm yàqu na pare xanaa ñu gën a bonaat mais yàqu na pare Pawlish Mbaye ak Showbiz ba tey buñ génnee ci coowal Wally demoon à l'échelle internationale génnee benn album bi gars yi naan disque d'or bi am na ak amul am ndogal bu ko ci dal ñu pose ko mu reprendre ay activités am à l'échelle internationale à l'échelle internationale yow jàpp nga ne Wally ñi mu àndal ku ci mel ni Omaro ku ci mel ni Baye Zal ak ñeneen jàpp nga ni à l'échelle internationale ñooñu mun nañ ko taxaw foofu mun nañ am lu ñu changé ci Wally Seck à l'échelle internationale bu taxul boobu kenn du ko taxaw ànd ak nit ak taxaw nit bokkul dañuy ànd rek yow dafa mel ni ñi mu àndal gëmoo leen gëmoo ci kenn man tam boobu laa gëm ñoruñu ma sax lu waral loolu fa da leen bëggut yàlla moo def loolu ñoruñu ma bëgguma leen ku dul Wally ñoru la waaw rek ma ñor ku dul Wally intéressé kon à l'échelle internationale bu ñu la jàppee Omaro Baye Zal ak ñëpp ñi taxaw Wally à l'échelle internationale du yegg. la moo tax ngay cité ñaari tur yooyu rek amoo ñeneen ñoo mën a cité yow. non parce que ñooñu laa gis à l'échelle internationale ñoo ciy sonn. léegi Wally ñoom lay àndal. buy génn temps yi de moom fu mu jëm Omaro lay àndal. noonu la waaw noonu la Wally moom mi ngi noonu. temps yi moom fu mu génn Omaro lay àndal jox na ko bopp de. xaw ma ku mu joxul nopp moom mais jox na ko nopp bopp jox na ko nopp moo ngi mes soob. am na ñeneen ñuy ñëwaat yu war a jox nopp noonu la mel day joxe nopp rek yal na ko yàlla suturaat rek bañ ko cee war kenn bañ koo xamal ni ko yàq. yow yaa ngi wax lu doy waar de li ngay wax nii. dafa mel ni daa am loo koy waaj a gisal te ñëwagul. damay ñaan yàlla. parce que jàpp nga ne yow ñi mu nekkal dañ koy wori. damay ñaan yàlla la ñu bañ ko ñi muy nekkal ñu bañ ko cee wor. ñu bañ koy wor. bañ koo dégg lu ñu koy waxalee bañ koo xamal lu ñu koy gisalee wala bañ koo xamal lu ñu koy waxalee
bu dee ñoom la focus pour ànd ñoom yal na yàlla ànd ak seen taxawaay gën a dëgër. nit na doo xëccal ki nga war a àndal doo xëccal ki nga war a àndal moom magum bu bokk du liggéey du kaafu moom moo xool boobu lu ko neex mu def yal na ko yàlla jàppale may nay sóoraale rek nga xam fu mu war a waxee xam fu mu war a jëfee parce que ànd bu yàgg du ànd ànd tey tamit du ànd xol mooy ànd yërmande mooy ànd suturante mooy ànd ànd bu am sutura rek looluy ànd. Pawlish li nga xam bëri na Pawlish man foog nga may ñamal parce que xam naa ne sa digganteeg Adamo ñàkkul ne audio yi jot nga ci. am naa lépp parce que li tax nga pare ne yow Wally rek a la ñor keneen ñorul la ñi nekk si ginnaawam ak. mais attends Wally rek bu teewoon micro tey jii nii di woy du ma ne du neex de mais dina des. mu am groupe am lépp. ànduma moom ay waxi way xam nga mais bu ma la déggee ngay wax ci côté àndam. du way du succès ànd nawle lañu àndee. 2010 ba 2024 du caaxaan. loolu 14 ans la. caaxaan daal. ànd xam ne sutura la. yërëmante ànd nawle ànd ngor du alal du succès parce que yàlla ngi may defal lépp ci àddina. ma doon ànd nawle am naa droit conseiller ko. bu doon nekkoon ci jàkka laa koy conseiller mais ci téléphone lañu xamante ci internet lañ xewee. ci internet laa koy conseiller. parce que internet la nit ñuy déggee. te nit ñi déggatuñu kaay ñu wax la ci internet nga koy déggee pour ñu bàyyi ko xel moo tax ma koy jaarale fii nga xam mooy. kam yaa ngi dégganteeg Wally. man gëj ñëw déggante. est-ce que loolu mos naa am. waaw Wally day toog 6 mois duñu wootante. 6 mois doo leen déggante. parce que ni ñu gisante moo ëpp. waaw nit boo koy gisee loo koy woowee. waaw loolu am na bu dee yéen a ngi gis moom mun nga ko bañ a woo. kon yaa ngi dem këram di ko seeti. nit boo gis ma gëj naa këram. kon si soirée yi nga koy gis. man 6 mois doo ma soirée. Pawlish am na lu xew. non li ngay wax ni exclusivité la c'est pas parce que da nga takk soxna. Pawlish doo génn. kaay ma dimbal la damaa takk jabaru xale. waaw. damay wuti soirée ba am na ci kër gi damay déglu waaye te ba fecc su may corté dama koy kott li am soirée ba am na fii. li am soirée ba am na sa kër. am na sama kër te man xam man maa dàq soirée man déjà man kese maa dàq soirée. non Pawlish am na loo waxul Pawlish. 6 mois déggante woo Wally 6 mois. la tombel 6 mois déggante wuñu parce que ñi ngi gisante. yaa ngi si sa coin dematoo soirée. gëj naa soirée wa takkee jaar ba tey dawuma soirée. non Pawlish am na loo waxul. sa digganteeg Wally am na lu ci ne. wala xanaa moo ko jàpp ne am na lu jote man góobu am na lu jote de parce que su ma ko waree gis dama koy gis suñu gisante wala gisante. billaahi wala jotewuñu dara bu jotee dara li ma ko wax la moo xam. yaa ngi wax lu intéressant jabar xale. récemment la Sadio Mané takk soxna xale bu ndaw. dem na ba tubaab yi naan ki mu takk mineur la. loolu loo ci wax. mineur la te Sadio Mané ma gis yor mineur Sadio Mané ma gis. tagara na xam naa mais li nga wax ni goro moo la de. dafa caga wax. gis nga xale bi mu takk. Sadio mais dañ gis ne bi mu takkee xale boobu noonu. ñi nga xamante ne nii ñu ngi ci réseaux sociaux yeeg TikTok yeeg di pose ongle ak di xeesal ak lu ne ñu dugg ci dañ see gis seen bopp ba kaa bi am. loolu loo ci wax parce que loolu dégguma nga wax ci. sax xam nga ni kenn dégguma nga wax ci. yow moo tax amoo connexion des fois moo tax la amoo connexion. non am naa connexion. mais dégguma nga wax ci. dama la mooy Sadio Mané gën a lamb ci àddina moment bi xale yi duñ ko jënd. dégguma. mooy Sadio Mané mooy gën a lamb ci àddina xale yi doo gis ñu solo mooy Sadio Mané jigéen ñi doo gis mu kenn ko sol ku dox. kon xale yi jigéen ñi bàyyi nañ ko. à vie bàyyi nañ Sadio Mané à vie. ñu ko doon topp ñëpp bàyyi nañ ko. Sadio kay ñi mu tas seen yaakaar bari na am na ko ma ci xam ndeysaan dama ñuy jooy rek dafa feebar doo wax tur sax mais mi ngi jooy rek ñu laay. kon ñu mu tas seen yaakaar bari na. Sadio Mané Sadio Mané bàyyi na de. mais gis nañ ne ku ci mel ni Queen bi Sadio Mané bàyyi na ko tekki na keneen mu génn ne Lamine Camara lay topp. yow gars yi génn ne non waru koo topp parce que Lamine Camara xale la moom mag la. yow Queen daa ma sa gis bu génn Sadio Mané. nga gis bu génn da ko doon topp moom rek la bëggoon de wane na ko fépp. wane na ko. leena la topp na ko. leena la. posam lépp Sadio Mané la ay mooy Sadio Mané rek lay so. mais loolu bëgg bu Sadio Mané takkee mu génn ne léegi toppatu ko Lamine Camara lay topp. maa war na ko mën a bëgg kay bu dee bu ni da koy bëgg ci ànd ak kii rek kon bu ko toppee kii doy na waa de léegi kii moom dafay dugg moom. diggante mag Lamine Camara loo ci wax sénégalais yi ñu ngi naan Lamine Camara xale la te fii gars yi damay gis ne ku fële rek ñu daw topp la nga mu ci yow. xanaa xam nga caga amul xale ak mag. nga ni ma. caga amul caga la rek amul xale ay mag caga la rek amul ay xale ma de waaw yow foo mi dafa neex de. ak a neex amul ak a neex. Pawlish ñu ngi nekk ci CAN 2024. Lions yi football nañ seen première match contre Gambie. mooy Gambie moom du ndam. gañe Gambie du ndam de. gañe Gambie du ngam. CAN bi loolu noo ko gisee. Gambie du ndam de parce que yow ancien joueur nga woon. xale xam nga football.
mënuñoo def 5 pages yu mat 1 2 3 def traversar. mënuñu ko gisuma ko. yow loo wax ci football xam nga ko parce que ancien jour nga woon. li may conseillé waa FIFA ak waa staff Sénégal yi. waa fédération waaw. nañ jël jabaru Sadio Mané yóbbu ko stade muy seetaan Sadio. jabaru Sadio Mané foog mu dem stade. sinon Sadio Mané du def dara ci kaan bi. mais li nga wax nii garaaw na de. football laa lay wax manqué nit lu la manqué ak loo xamul boo ko gisee sa xol day tooy Sadio bu gisee jabar ji xolam day sedd kuy na ko yóbbu ñu bokk sàmmul ñoom ñaar. di tëdd di yeewu Sadio xolam sedd Sadio day toj match Sadio nii nga koy bàyyee bi xolam day tàng day bëgg kaan bi jeex mu ñibbi saan bëggul kaan bi jeex Sadio Mané dawatu sax yu ndaw yi accéléré lay def jàpp tooy bi def ñokkati fii toog jàppaat tranquille kan 2024 ak li yooyu yóbbu Sadio man moom am naa yaakaar nag génn premier tour mais coupe bi moom du ko jël moom yow ci xam-xam nga ko teg wala ci football nga ko teg ci football booy football ñu te Sadio Mané war a indi coupe bi xelam nekk ko fi nañ jëli Sadio waaw le mot de la fin di nuyu Abdoulaye Sylla borom 550 jàllu si parrainage yi de mais yow attends balaa foofu mais Abdoulaye Sylla yéen bi ngeen di liggéey ak moom for naa ci wooyu bëy ne parrainage yi ci la bokkoon waroon ngeen ko di yónnee ay carte mais parrainage dañ gis ne gars yi dañ ko jàpp ànduma moom ndax parrainage dama ànd ak moom ndax xolam dama ànd ak moom ndax ni mu amee yërmande ci Sénégal yi dama am yërm Abdoulaye Sylla dama ko bàyyi ba ne tukki parce que moom ala kulli année day nekk président Sénégal mais loolu yow rek laa dégg nga wax ko ci influenceurs yi nga xamante ne doon nañ liggéey ak moom parce que damaa xam ne parce que ñi mu doon liggéeyal ñëpp ko bàyyi C50 bi moom parce que bi dil bi kalaatee ñëpp ko bàyyi damay ànd ak moom ci ngor ànd ak moom ci yërmande ni da ngay ànd ak moom ci jikkoom ci li muy def Abdoulaye Sylla boo jëflante ak moom ci yërmande du alal ci yërmandeem ko tabax ay jàkka xam nga yow jàkka du caaxaan ngay tabax jàkka tabax jumaa di xool nit ko feebar mu xëy 1h du matin dugg ci hôpitaux yi Sénégal ni mu bëri hôpital ba Touba dugg di jënd ordonnance yëpp nit ñi am problème amuñu avocat mu fay la ñum avocat te nit du ko yëg nit du ko xam te nekk ko président alal ni mu saxee ci xol alal ni mu mel ci xol Abdoulaye Sylla di ko def ba pare jikkoom du jikkoy Sénégal yorul jikko Sénégal waaw parce que jikkoom dafay xolam dafa yaatu Abdoulaye Sylla yërmandeem dafa ëpp man billaahi wallahi baa nay tukki ci moom laay nekk baa nay tukki parce que nit bu la wanee ngor da nga ànd ci ngor man duma sànni sama carte kenn duma ànd ak kenn di yuuxu naan kii laa topp Abdoulaye Sylla laay topp baa nay tukki parce que nit ki bu la waree leen da ko koy won ñu naan ay zone lañ ay xam dañu am njaboot te suñu njaboot Abdoulaye Sylla dañ leen dimbali bu nekkee président dëkk bi neex ñun Abdoulaye Sylla bu nekkee président ku képp kuy xale bu ndaw nekk mag nekk maire kon yow ba tey sa yaakaar tasul du tas parce que ki ngay àndal yaakaaram tasul Abdoulaye Sylla moom li war a def mu nekk président da koy def mu nekk président da koy def parce que dimbali yërmandeem dafa ëpp affaire du président yoru jikkoy président jikkoy yërmandeem la Abdoulaye Sylla jikkoy yërmandeem dafa ëpp ci àddinaam te nit ñi nañu yeewu nit kuy jëf ak kuy jëful bokkul Abdoulaye Sylla day liggéey avant moo nekk candidat Abdoulaye Sylla day liggéey avant moo nekk yàlla di ko may alal dafa am yërmandeem dafa ëpp te nit ñi xam xanaa xamoo nit a ngi def ci jëf joo xam ne li mu tax ci jàkka yi ci tijaan yi kenn xamoo ni mu toll nit wax ko ci murid nit wax ko tabax ay juma tabax ay jàkka di dimbali ay nit hôpital di maye di dimbali ñu nekk ci hôpitaux yi kon kooku romb na ji koy président yal na la yàlla sutura Abdoulaye Sylla man ma mangi ci yow baat nay tukki sa diggante ak Nabou Dash fa laa doon tëjee Nabou Dash lu ci temps yi coow li bëri na trop ci moom ak Oustaz Makhtar Sarr waaw loolu nag da nga koy laaj Oustaz yi da nga koy laaj ñoom Nabou Dash man duma Nabou Dash duma Oustaz xaw ma daraay alxuraan laaj ko ñoom bu ma laaj yoo xam ne Jamra nga bokk Jamra sama yoon nekk ci yooyu yëpp sama yoon nekk ci kon génn nga Jamra génnuma Jamra si li ngeen may laaj laa bëgg la wax sama yoon nekk ci ñoom ay Oustaz la affaire Nabou Dash laajte leen seen biir wasalaam jërëjëf